الحمد لله والصلاة والسلام على مولانا رسول الله ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتحتفي بنصرة تات لنا بالسفر بقي درس ابن رشد بي دلوسنا موي مرشد المعين نينتي بونتا كور با تاي خمنا نينتي مujj nak tay danañ ko jekkalé waxon na la dembu ne wala waxon na la ci dars bu mujj ne sopp nañ ki xoor muy gaawee dog su ko wéree ne jant bi sono mu yéexi xëdd itam su ko wéetee ne fajar xaragut waxoon na la it ne képp koo xam ne dafa dog kooram na fay bis bam dog te nañ ci yokkal nañ ko itam mu kaafara waaw mu kaafara su fekkee ci weeru koor la dogoon te tay ko su boobaa dafay fay bis ba te dafay kaafara nag dana la wax si naka lañ koy defee mu ne bu fekkee moom moo ko tey loolu nag mooy su fekkee dafa lekk wala mu naan ci gémmiñ waaw wala mu génnee ma niyu wala sax xaalim na ko ci bit ngir xanaa dafay fekk génnee ma niyu googu mu nekk ci xalaatam xanaa duhut kon dafa toog di xalaat jigéen rek génnee ma niyu mu ne donte dafa génnee ma niyu waaye bi mu génnee ma niyu dafa toog di xalaat jigéen ba génnee ma niyu itam du tere dana fay bis boobu te dana kaafara waaw ki nga xam ne ni itam dafa fëggu xéene nag tënkoon nañ ko ci saadaani yarfa daani wa daadaani laa yarfa daani wa taani xaw ma naka lañ ko wéye woonati sax ca bañuy jàng fiq waaw ku saadaani mooy sala julli ak koor képp koo xam ne dafa fëggu xéeneem ci julli wala mu fëggi xéeneem ci koor na xam ne kooram yàqu na waaw kooram yàqu na bu fekkee dafa fëggi xéeneem ci julli itam jullim yàqu na ki nga xam ne nag dafa fëggu xéeneem ci njàpp ak ci tawaaful ifaada kooku bu njàppam yàquwut bu dee tawaaful ifaada itam njàppam yàquwut ki fëggu xéene itam ci tiim kooku itam tiimam yàquwut waaw mi ngo tey nag kon mu ngi lay wax ne bila taawulin qaribin wa yubaax li durrin aw safari xasrin ay mubaax wa hamduhu fi nafli duna durri muharramun wal yaqdi la fil xayri wa kaffiran bi sawmi shahrayni wilan aw itqi mamlukin bil islami xala wa faddalu it'ama sittina faqir muddan li miskinin min al aysil kasir kon dars bi dana doy foofu la buntu bi xam ki nga xam ne dafa dogoon kooram ci taawilu qarib kooku dafay fay rek waaye du kaafara taawil nag ñaar la mooy taawilu qarib ak taawilu baid taawilu qarib mooy koo xam ne dafa foog ne du yàq te fekk dafay yàq moom dafa xamut par exemple ki nga xam ne dafa dégg ñu ne sooy tukkim yoon tukkim sariya tukkim islam daganal ci lu tolloog 40 kilomètre ak juróom-ñett islam may na la nga dog moom muy tukki lu tolloog 20 kilomètre wala lu ko gën a néew sax 10 kilomètre rek dégg ñiy wax tukki ne kuy tukki ci weeru koor war ngaa dog rek tax mu dog kooku taawilu xarib la waaw moo tax mu ne bi laa taawulin ci luru taawil xaribin bi la aji jegeñ waaw wayu baaxu def na daganal ba tey waaye amaa bu fekkee taawilu baid la nag borom dafay fay te dafay kaafara taawilu xarib mooy ki xamut ba pare def taawilu baid nag mooy ki nga xam ne moom xam na ba pare tey def kooku moom dafay fay dafay kaafara mu ne wayu baax def na daganal nag li durrin ñeel aji lor aw safarin wala aji tukki wala aw safari xasrin wala tukkim wàññi ay lim si nam mu baaxul mooy tukki mu dagan mu ne dagan na itam ci ki nga xam ne dafa loru ci bëccëgu weeru koor mu dog waaw comme dem na ba ci bëccëg mu wét ko ni su bëggee kon ne kooram loru mën naa xam waaw loru mën naa xam su boobaa na dagg kooram ndax wattu bakkan ci diina moo gën wattu diina wattu bakkan moo gën wattu diina
wala ki nga xam ne dafay tukki mu wàññi ci sariya nag mooy yaa ngi tukki ci masaafa boo xam ne mat na ñeent fukki mayil ak juróom-ñett waaw ñeent fukki mayil ak juróom-ñett ñeent fukki mayil ak juróom-ñett nag moo ëpp ñeent fukki kilomètre ak juróom-ñett ñu bari ñeent fukki kilomètre ak juróom-ñett lañu waaye ñeent fukki mayil la ak juróom-ñett ñeent fukki mayil ak juróom-ñett war naa tolloog juróom-ñett fukki kilomètre wala lu ko jege waaw waxamduhu ak tayim fin nafli ci koor ak naafale maanaam ki nga xam ne dafay nekk ci koor ak naafale tey dog doona durrin ci lu dul lor muharramun duñu xaraamal la wala yàqte te na fay ko laa fil xëyri waxuma ci lu dul koor ak naafale nag ki nga xam ne dafay koor ak naafale koor ak coobare mu koor ba ci digg koor ga dara taxut ko mu dog du lor du dara mu dog kooram ku loolu de mu ne lu xaraam la te borom képp ku ko def itam nag islam daf lay forcer nga fay ko daf lay forcer nga fay bis boobu noonu donte koor ga koor ak naafale la mu ne nag waxul lu dul koor ak naafale kon koor ak farata bu doon moom dafay fay te dafay kaafara wa kafiran kaafarat na bi sawmi shahrayni ci xoor ñaari weer wi lan ci méngale xeeti kaafara yi lay wax ñett xeeti kaafara yi ñett moom la lay wax si nii mu ne kii kaafara na xoor ñaari weer yoo xam ne dafa dañ méngoo mooy dañ toppante du ci dog dara aw itqi mamlukin iki mu goreel ab jaam goreel kuñ moom mooy goreel jaam xalaa koo xam ne wàcc na fil islaami ci lislaam waaw wala mu goreel jaam boo xam ne jullit la ñaare ngoog waaye mu ne wa faddalu gënal nañ ñoom borom xam-xam yi ithaama sittina leexal juróom-benn fukk miskin wala ithaama sittina leexal juróom-benn fukk faqiran ci faqir waaw muddan muut li kulli miskin wala muddan muut li miskinin ñeel bépp miskin minal xay si ci dund ba alkasir baraaji bëri mu ne ñoom borom xam-xam yi nag liñ gënal mooy sooy kaafara nga kaafara leexal juróom-benn fukki miskin wala juróom-benn fukki faqir yoo xamante ne da nga leen di jox dund ba nga xam ne moo gën a bëri ci dundu dëkk ba waaw kon darsu bi xam naa ne foofu la yem waaye daal lu mën a xew kaafara xeeti ñett yi la xoor ñaari weer soo ko mënut nga goreel ab jaam soo ko mënut nga leexal juróom-benn fukki miskin ku nekk nga jox ko muut ci dund bi nga xam ne moo gën a not ci dund boobu noonu kon darsu baa ngoog li ci dajeeg sawaab yal na ñu ko yàlla jox li ci da njumte yàlla la jéggal ñu ko njëriñal xam-xam mooy jëfe yal na ñu ko yàlla doonaloo